j'ai été interpellé 2 fois. man rek lañ ñaari yoon jéegi. waaw dëkkuma Dakar Mbour la dëkk. waaw mais rapidement. waaw may ma terminer. ñu ne seen soxla moo la war a may leen ko mu terminer. et puis je pose une question. oui tu poses une question mais on la laisse continuer. Charles je te dis. Qu'est-ce que ça veut dire? ça veut dire que bu toj amee Sénégal est entouré de djihadistes te bu seen taal réew mi. au-delà la meilleure façon nga taal réew mi tey mooy nga jëloon lu grave teg ko Ousmane Sonko. dañu ne nag Sall gerte gi mën nañu def jàpp nañu fi ba ko def àtte ji dëkk bëgg a tàkk. arrêtez c'est des faits. xam nga dëgg bu jotee c'est des faits yu ñu dund bu leen mel dëkku Sénégal dem ngeen fi dëkk. mais doo bëgg ngeen xam lenn Ousmane Sonko ngay lambar ci département de Mbour fu ne na fay dem. kenn néew ko bu dem fële mi ngi dem dégg lu ko neex mi ngi dégg lu ko naqari te mi ngi assumé où est le problème maintenant benn ngoon fa woon daa amoon xeex et puis deuxièmement attroupement la woon meeting la woon amul autorisation ñu tas ko c'est terminé su amaatee bu defaatee meeting suba Sandiara wala Joal ñu tasaat ko mais taxawir ay tournéem di wax ay militants seen biiri këram di wax ak ñoom kenn du ko laal parce que yoon moo ko may. Mais nous avons fait du fact-checking, hein? Très rapidement. Fact-checking.